ci buntu bu am solo bi ubbi woon ci wàllu njëriñu njàng mi kon Cheikh Abdou Lahad ñu déglu rek nga barkeelu indil ñu yenn xasida balaa ñu wéyal waxtaan wi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa qurrati a'yunina wa qalilina wa habibina muhammadi al habib madaliya haqqul mubin malil bariyati yabin wa mali ghayri la yabin min busharin wa ni'ami hafiztu zikruhul aziz wali ajad bi aziz wa ma muradi bi aziz ala al-qadir al-mun'im mulku alladhi له الوجود يقود لي أفضل جود ولي خير الوجود إجابة بنعمي ملك العالي الباقي الخديم جعلني أصنع خديم لمن له فضل يدوم وسانني في خدامي داخلامي والميداد لشكري ربي وداد له وعود دوسي سادات نبينا مقدمي ينقاد لي بلا انتهاء ممن له شير فاها ما القلب من يشتهى معارض ذي القدام أذهب ربي المرض لخير ذاتي بالخيرات لم ينحوني من اعترت بجدال وتحامي لم ينحوني منازع إذ بالهوى ينازع ولي يا ربي ناسع ذكرا مزيل وهامي حفيظ ربي ذكره بيودي شكره وليود
المشفع مخجلات لمدفع وكلما لم ينفع نفد لي خير همامي يقود لي إلى الجنان من ليانو ورى الجنان بشرا وشاف بامتنان بلا آذن أو غمام بارك لي الحق المبين فيما لي خلقه يبين وفي الذي ليس يبين لغير ذات المنعم وعلى آله وصحبه عن نازم هذه القصيدة أبدا آمين يا رب العالمين. fi jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad ñu koy sant bu baax a baax ci njàng mi mu mel ni yaakaar naa lii dina tàbbi ci njàng yu wér yi sëriñ bi wax nga xam ne nii rek la bëgg incha allah moom Cheikh Modou Mountakha bu ñu yeggee ci bis ba ñu defe ko nii ci njàng mu wér mu sell ànd ak teewlu ndax ni ko suñu aboo waxee léegi yooyu rek mooy sart yi nga xam ne ci la ñu mën a jariñoo ci sëriñ bi bu sañoon bu ñu digalee ñu jaar ci yoon wi mu wax ba mën a làq ngërëm li nga xamante ni moom digle ndax la ñuy may ngërëm mooy sàmmonteeg ndigalam yooyu rek kon bëgg na mu sell bëgg na mu wér bëgg na itam ñi nga xam ne ñoom moom woote bi mu di ko fàttali saa su ne muy jàngkati xaside yi ak duruskat yi ak yëkkatikat yi def ko seen liggéey muy ëxlu xaside rek ak kuréel yi ñu ànd defe ko ni nga xam ne la ko bëggee sëñ Abo sànq yaa ngi ubbi woon